donc ça fait un plaisir tey ma nekk fii ci rajo boo xam ne ki ko initié moom mooy la grande diva Coumba Gawlo nga xam ne ñun suñu génération la moom dañuy commencé way boobu ñun lañ doon commencé rap donc ñu màggandoo un peu ci musique bi mu ñëw créer entreprise bu mel nii tuddee ko Femme donc déjà le nom ça veut dire beaucoup de choses te boo ko dëppee tamit muy nekk femme donc initié par une femme par une artiste donc doublement plaisir lay nekk pour ñun te muy employé ay jeunes yu bëri donc actrice de développement la pour wane na artiste tamit du woy rek la war a def wala théâtre rek mais mën na contribuer ci développement wu dëkkam créer ay médias donc voilà kontaan trop ci nekk fii tey li ma gisee hip hop bi tey je pense que jeunes yi am nañ talent du talent bi lañuy natable mais peut-être que orientation bi ak comportement bi ñu mën a jox ay conseils tuuti mooy que ne hip hop dafa nekk benn mouvement boo xam ne mouvement bu conscient la te ñu bëgg ñoom tamit ñu conscient ci loolu ñu xam ne liggéey bu mag lañ abattre pendant des années pendant plus de 30 ans parce que pour commencer rap ay 88 ba léegi nii donc ça veut dire que ay génération la donc li ñu tabaxoon boobu yëpp c'était pour tabax tamit ay nit pour tabax ay jikko donc ñoom bu ñu ñëwee dañu war a continuer ci lancer boobu noonu waxuñ leen tamit bu ñu am fan wala dara mais ñu fàttaliku toujours ne le message est dans le rap ñu xam ñoom fan lañ nekk ban société la ñuy représenter ban dëkk lañ nekk yan diine moo fi nekk ak lan lañ fi nangu ak lan lañ fi nanguwul parce que ñoom ñooy messagers yi ñooy porteurs de voix yi parce que ñun demee benn instant dootul nekkati suñu responsabilité seen responsabilité lay nekk seen mission lay nekk donc ñoom fu ñu ko jubal rek foofu may nekk donc nañ fexee rek ba pousse bi bañ a réer ci ñoom ñu gën a góorgóorlu gën a boolowaat parce que gis naa ne individualisme bi moo gën a bëri ku nekk day def sa ay vidéo bopp ou sa ay vues bopp loolu ce n'est pas un mouvement c'est quand on bouge ensemble vers une même direction vers des mêmes objectifs loolu laa bëggoon daal donc ñu gën a jokkoo gën a jàmmoo si seen biir peace and love loolu hip hop la bokk beneen bi mooy sama projet immédiat moom mooy livre bi ma war a génne par rapport à moi une autobiographie boo xam ne tamit day traité waale ci hip hop Galsen donc ce sera un peu un condensé d'expérience de vécu personnel ak d'expérience professionnelle donc dañ xam man fan laa jógee ak ban éducation laa am ak yan galère laa am ñan ñoo nekkoon samay xarit ñan ñoo nekkoon samay am di jàmm lan laa jàng fan laa dem ba pare lan laa def ci musique bi ma def ñu bopp léegi ak yu bëri yoo xam ne tamit xamuñu ko woon dinañ ko découvrir ci biir bi incha allah donc one love.